xew-xew bu mag waa grand mouvement la relève di ko amal mu di déclaration de candidature ban bis lay am le 30 septembre 2023 diggante 16h ba 19h30 ci salle Famous Even 15 rue Brie et sur Alzette nekkee ca Luxembourg Mouhamed Sambou di njiital grand mouvement la relève di leen woo ci déclaration de candidature waaw day samp ndëndëm ngir laaj bopp réewum Sénégal ci élection yu le 25 février 2024 mu di xew-xew boo xam ne bu ko kenn wuute muy amee ca Luxembourg muy finance manager de profession Mouhamed Sambou liggéey ci ay multinationales européennes ak américaines ci wàllum aéronautique énergétique pharmaceutique ba ci wàllum digital mu lëkkaloo ak doomu aadama yuy liggéey ci diaspora bi ak ci biir Sénégal ci ay bànqaas yu wuute ñoom ñëpp nag ñu bokk leen lu ñuy xeexal mu di réewum Sénégal Mouhamed Sambou bëgg ànd ak ay njiitu mouvement ngir fexe ba indi coppite ci classe politique benn mot d'ordre nag la ñu am mu di le concret ñu sóob seen loxo ci làng gi ngir yeesalaat classe politique bu Sénégal waaye itam indi ci ay coppite yu mag ci wàllum doxalin xew-xew bi nag mi ngi am le 30 septembre 2023 bu 16h jotee ca salle Famous Even ba nekkee ca 15 rue Brie et sur Alzette ca Luxembourg réewum Sénégal ak diaspora bi booloo ngir indi politique gu éthique efficacité ak performance benn bëgg-bëgg benn alternative benn alternance pour la relève en 2024 ak Mouhamed Sambou